dossier Adji Sarr Ousmane Sonko lan doon wax mais fi mu toll nii nag dossier Baye Mbaye MC Niass ak kii di Adji Sarr moom la ñuy wax ndax kii di Adji Sarr daal dafa tuumaal ki nga xam ne bii mooy Baye Mbaye MC Niass mi nekkan ab sëriñam kii di Adji Sarr nag nekku ne première fois muy tuumalaate ginnaaw bi mu tuumaalee Ousmane Sonko kee di Ndeye Khady Ndiaye tuumaal na ko képp koo xam ne bii daal laal nga ci dossier bi am na lu mu la weggal ci wet gi ci loo xam ne bii ak tuumaala ba 6 personnes sax mu tuumaalal leen ñu àgg ci kawam mbir mooma nag ginnaaw bi kii di Adji Sarr weddi na mbir yooyu yëpp kii di Baye Mbaye MC Niass nag ginnaaw bi nga xam ne bii kii di Adji Sarr dem na ci kanam doyen des juges kii di Adji Sarr nag dafa wax doyen des juges ne ko Baye Mbaye MC Niass daal da ko bëgg na takk kii di Adji Sarr daal di bañ nee na sax kii di Baye Mbaye MC Niass dafa wax na Adji Sarr ne ko na nga wax état bu Sénégal ñu jox la xaalis bu takku ngir ñu dem fee ci réewum États-Unis ngir mën faa dund sunu bànneex ngir lii di lakk gi nga xam ne bi moo am ci Sénégal ñu mën cee mucc kooku de Adji Sarr nag nee na ci la bañee woon mu nekk beneen tuuma boo xam ne bii Adji Sarr dafa jóge ci ki nga xam ne bii mooy kii di Ousmane Sonko daal di jàll ci nga xam ne bii mooy ab sëriñam mu nekk nag mbir moo xamante ne bii daal ñu ci bari ci Sénégal daal bi ñu déggee tuumal yi mu tuumal ki nga xam ne bii mooy Baye Mbaye MC Niass gars yi daal si nopp yi da doon xasan ndax ki nga xam ne bii nag mooy Adji Sarr wàcc na ci sëriñam